xanaa di sant rek ci vraiment ci organisation donc manifestation bi monsieur le préfet tuddee forum donc forum en miniature effectivement forum en miniature la parce que bi ñu ñëwee ça nous a permis de voir que am na secteur yu bari yoo xam ne laal nañ ko ñu commencé ci secteur de l'éducation bi nga xam ne visité nañ ko école bii nga xam ne moo nekk en face di nekk école élémentaire boo xam ne am na 3 salles de classe donc ñu fay jàngalee alxuraan di fa jàngalee français je pense que visité nañ ko ànd ci ak IEF représentant IEF suñu doom ci dëkk bi Moussa Sène ànd ci avec le représentant de l'autorité administrative donc le représentant du sous-préfet monsieur Ndaw donc xool nañ ko gis nañ ne kat vraiment ay initiative yu am solo la te loolu aussi ñu ngi ci rafetlu bu baax a baax di ci féliciter seen doom gi nga xam ne dafa nekk depuis États-Unis ñu koy wax Mamadou Niang Ndiol donc lii lépp su mënee am mën naa ne gannaaw yàlla ci coobareem la amee mu ànd ci nag ak doomi dëkk bi ànd ci association dëkk bi ànd ci ak waa dëkk bi yëpp donc bi ñu visité école bi gis na ne wax dëgg yàlla programme yi commencé na li des rek autorité académique accompagner leen bi ñu jógee foofu aussi dem nañ visiter ji mini forage bi nga xam ne moom la ñu def foofu te li ñu envisager foofu ñu def benn ferme intégrée loo xam ne dañ fiy développer mbay noor ak nawet te loolu it yaakaar naa ne commune bi desu ci gannaaw ndax déjà rek ñun anticiper nañ leen pour defal leen délibération 37 hectares 500 yoo xam ne loolu ñu fàggu yëpp moo xam muy maraîchage moo xam muy élevage moo xam muy aviculture yooyu yëpp danañ ko ci mën a fàggandiku donc yaakaar naa ne loolu am na wàllu électrification village bi aussi commune bi mu ngi ciy def ay jéego ndax déjà intégré nañ leen ci benn programme d'électrification rurale bokk na ci 10 villages yi nga xam ne ñoom la ñu mujj inscrire ci programme électrification donc loolu aussi ñu ngi ciy liggéey baax na autorités yi nga xam ne administrative yi fi nekk ñu xam ko ñu xool nan la ñu mën a jàpp pour diligenter procédure boobu pour que dëkk bi ñu mën koo électrifier parce que pour mën a réaliser. général de l'IEF de Diourbel. d'abord di rafetlu bis bi nga xam ne nii maire bi invité na ko ñu ànd ko sous-préfet ñëw fii visiter ay réalisation ci village bi waaye man du ma ne éducation rek ma soxal parce que lépp ñu soxal waaye plus particulièrement li nga xam ne gis naa ko ci ni ñu def ci éducation. vraiment mën naa ne guleet ma gis ko dans le département mu am un citoyen jóg jël xaalisam tabax école def ci lépp te kenn fayul dërëm def naa ne am fi ñi fi tabaxal seen bopp école ñëpp dañ ko def école privée di fayeeku waaye donc kii ñëw na tabax na école à la place de l'État recruter na ay enseignants jël na ay mobilier indi ko donc loolu mu def ñun la ko defal maa ngi expliqué sànq ne normalement il devait avoir une subvention de la part de l'État parce que li mu def ni ñu ñoo ko waroon def ñu ñoo war a tabax école ñoo war a recruter kon bu ko defee jàpp nañ ne defal ko askanam ko se waaye réewum Sénégal yëpp la ko defal ñu ko ciy jaajëfal léegi nag ci sunu warugar du ñu toog seetaan ko ndax ku ne xam na ne école ni muy doxee te bu ci njëkk mooy ñun ñoo yor li ñu tuddee carte scolaire te fi may waxee yow nii dans le département ñi ngi am 200 ak ñetti école maanaam 203 écoles la ñu am officielle kon lii li ñu njëkk a def mooy moom ñu intégré ko ci carte officielle école yi nag département bu ko defee boobaa lépp loo xam ne matuwaay la ak jumtuwaay jëm ci doxalinu école ñun dinañ ko def bi ci njëkk mooy ñi fiy jàngale ñu tàggat leen ñu xam lan lañ jàngale lu tax ñu koy jàngale ak nan lañ ko war a jàngale lu jëm ci wàllu jumtukaay tam nu ñu ci mën jàppale école ñu jàppale ko muy wàllu craie table banc matériel didactique ay livres yi xale yi di jànge ak yeneen ak yeneen ba ca topp nag ñu poursuivre pour egg ci projet de construction pour tabaxal leen ndax lii ñu tabax ni vraiment initiative bu baax la waaye fii école bi nekk ni comme ni ko sous-préfet doon waxee léegi-léegi am na ñeneen ñoo xam ne mënuñ ko gën a jëmal parce que bu ñuy tabax foog ñu am benn site dédié boo xam ne dañu am maire bi jox na ma accord am léegi ne vraiment heure bu ci jubloo rek moom am na site boo xam ne dañu ko affecté donc loolu mooy ponk waaye ci lii jàmpte kii nii mooy école bi ci boppam nga xam ne ni école askan wi lañ ko defoon ñu jël ko ñun boole ko suñu base de données ba lépp loo xam ne dañ koy joxati wala defati mu jëm ci école Niangène bi ñu boole ko ci. Amnia, je suis président de l'association pour le développement de Niangène. bon si tënk liñ si mën a dolli d'après li ñu def lépp comme ni ko monsieur le préfet waxee ak monsieur le maire am na yu bëri yoo xam ne def nañ koo pare si wàllu njàng mi tàmbali nañ li jëm si wàllu ndox mi tàmbali nañ ba am mini forage. lu jëm si wàllu santé aussi ñu ngi siy def ay jéego mais aussi lu jëm si lieu de culte yi
ak lieu de distraction lu mel ne mbaar meeg yooyu ak de repos tabax nañ baar am nañ ñu ngi defar benn mosquée loolu yëpp nag tàmbali la pour que suñ village bi mën a suqaliku bi nag si biir suqali bi dañoo am benn programme bu am solo bu ñuy wax ferme intégré boo xam ne dañ ko initier tëgg ko Mamadou Niang Dior financé à hauteur de 500 000 francs si projet intégré bi am na lépp muy càmm si wàllu jur gi nag ak ginaar mais aussi am na maraîchage mais aussi ñëpp xam nañ ne village de Niangène bi amul courant et que depuis des années ñu ngi daw si directeur ASER mais mënuñu woon am courant léegi nag ñu ngi doon wax pour ñu demander extension à partir de Mbayeen ñu ngi siy jox ay jéego mais urgence la Niangène am courant mais piste de production yi nga xam ne moom aussi mën a désenclaver dëkk bi su nekkee mbëbët yooyu réaliser nañ ko loolu aussi nekk na lu ñu soxal la kon nag loolu mooy prétexte bis bi ñu invité autorités étatiques yi nga xam ne mën nañoo nekk si interlocuteur auprès des autorités compétentes pour que loolu yëpp ñu mën ko réaliser comme ñi ko ñëpp doon waxee kenn du doon ko wax et que le préfet répété ko nit du xaar ne dëkkam lu mu ko defar mais daa war a xaar lu mu mën a defal dëkkam mais nag su nekkee xalaat na lu mu mën a defal dëkkam ba commencé soxla nag autorité étatique yi ñu encadré ko accompagne ko parce que am na loo xam ne mën na ko mais am na loo xam ne autorités yi ñoo ko mën loolu mooy prétexte bis bi. waa xëy ndaw yi ba ko xam nga xale yi dañuy génn di uti mais suñ amoon fi lu ñu war a kii duñ uti kon nag ndegam ñi ngi xool li ñuy def fii ba nga xam ne si wàllu mbay mi si wàllu càmm parce que maraîchage bi soo xoolee ñuy wax ay 30 hectares kooku gone yi dëkk bi yëpp mën nañ see xëy mais aussi gone yi tund bi yëpp mën nañ see xëy te xam nga fii actuellement mënoo def développement dans ce pays avec li ñuy wax programme Sénégal émergent bi nga xam ne le chef de l'État initié mënoo wax te doo wax mbay mu doo wax sàmm kon nag te loolu secteur boobu lu mu mën a jël si doomu aadama amul benn secteur bu ko mën jël kon nag loolu aussi day lutter contre le chômage. ndaje mi nag am na solo comme ni ma ko waxee sànq élément de réponse yi ma ci mën a apporter mooy ñoom nañ def li ñu war a def buñ dikkee ñun tamit ñu seet ni mu war a tëddee ñu tëralee ko noonu ndax état aussi dafa am lu muy doxee mënut gëtëgal rek nga propose def ko kii rek ñu gëtëgal entériné donc il faut ñu def ay étude de faisabilité pour ñu xam ndax lii mën naa nekk wala mënut a nekk donc loolu moo waral en général affaire yi di yéex